man maa nekk ex femme kooku noonu nga tax ci ginnaaw dul kat la. maa nekk ex femme bi nekk France. yow yaa nekk ex femme bi nekk France waa ji nii. waaw dul katu ndaanaan boobu. yow de soxla naa la kon. yaa ex femme am quoi. waaw man maa nekkoon ex femme bi mu takkoon à 2017. mu takkoon à 2017. man la ñoom Seydou ak ñoom Baye Assane yëpp xam nañ ma samay jàmmeñ lañ man maa yoroon seen groupe GCV bi sax. yaa yoroon seen lan si noonu. seen groupe GCV bi man mi maa ko ubbi woon ñu ci doon def ay social ak yëpp man la. mooy ci affaire Imam Ndaw bi. waaw kay merci beaucoup. fenkat la trian la sàcc la ba tey moo ngi samay xaalis. bàyyi li nga wax. alxuraanu karim ay mais saba naturel yu ma jaayal ba tey joxuma ñaar dërëm duul kat la. man nëpp dafa jëloon ay saba naturel. samay saba naturel yi ma doon jaay mu muuruloo ma Ibadu ne ma saba naturel ma ne ko waa léegi sama mees yi may jaay Sénégal nag mu ne ma indi ma jaayal la ko. ma jox ko mu jaay ko 10 paquet 4 paquet bu ne 80 000 mu jaay ko ne te ndax xaalis bi ba tey fayu ma opération tabak si xar mu sàcc ma triande ma jëndul xar jëndul buum duul kat la maa ko wax na ko tuuma. si xaaral nañ def ndànk-ndànk nañ tépp rek nañ ndànk-ndànk rek waaw mais affaire bi nu mu demoon yow fan nga xamante ne moom. léegi déglu ma léegi xaaral léegi dama la koy tënkal parce que gudd na parce que mu fenkat la duul kat la du nitu dëgg. kii moo nekkoon mu ne moom mooy soxna bi nekkoon France moom mooy témoigné nii parce que dafa ñëw laal ay nit wax lu ko neex toog ci télé bi di xas nit ñi di saaga nit ñi nee na ñun waa Pastef. wuyu ma. waaw. yéen waa xale Pastef yi. waaw yéen seen dàll barke Seydina Mohamed moo gën. Allahu akbar. man ci Imam Ndaw laa xamante woon ak moom. ci Imam Ndaw laa xamante woon ak dama waxoon du ma dugg ci ay live sax di tiitoo sama bopp parce que maa ngi sëy am naa ko gën a baax ku risque koo xamante ni lekkul dara bàyyi ma te moom da doon ratt ci man di yóbbu. ba ma xamee 2017 ci affaire Imam Ndaw dëgg rek la yàlla bëgg man maa ko contacté ci affaire Imam Ndaw parce que man tam bëgguma injustice loolu laay xeex. ba ma ko contacté ci affaire Imam Ndaw mu ne ma. bu fekkee da nga takk ay casque nga téye casque yi sa gémmiñ quoi parce que wax bi day dem di ñëwaat quoi. xaaral ma dindi casque yi waaw dindi casque yi wala nga dindi airport yi. ñu laal fi benn tàgg sa après dem si ñoom. ba ma kiiwee ba ma xamee 2017 ba bañ xamante. ci affaire Imam Ndaw sama akulahi taala laay fen du ma ko sosal du ma ko fenal parce que jaraluma ko du nitu dara. ñu dem ñu nekk ci affaire Imam Ndaw mu ubbi groupe ndekete fii ci diaspora bi ñu nekk ci diaspora bi fii te ma xam leen xam nañ li may wax dégg nañ te bu dee am na lenn lu ma ci fen yàlla bu ma gisante Seydina Muhammad moom jaraluma fen ma dem ci affaire Imam ba mu ubbee groupe fii ci diaspora bi am na benn paa boo xam ne moo ñu mag ci groupe bi paa la mu ne nañ ko ubbil cagnotte di ko nañ ko chaque weer nañ koy jox 20 euros ndaxte liggéeyul dafa yor moto te li muy xeex nii xeex bu noobul la. ñu ubbil ko ñu chaque weer ñu cotiser ci groupe bi jox ko 20 euros mais man dama doon rusa sax joxe 20 euros damay joxe ci groupe bi 20 euros ba pare yëkkatiwaat 100 euros yëkkati jox ko may ko à part. léegi xam naa loolu mu gis nag mu def ni borom xaalis laa te yàlla xam na ne aw ma dara damay takkale doo mu ci jas ko euro. sant yàlla rek sutura rek. yaa ngi may dégg. maa ngi dégg baax. moo xam naa 100 euros yi ma koy may à côté mu def ni man dama yor alal te yoruma dërëm bu may tiit di dee mu daal may jël ci suuf ne ma noo def ma ne ko maa ngi fi rek mu ne ma ça va ñu waxtaan mu ne ma am nga borom kër ma ne ko déedéet mu ne ma yow ni nga jonga ma yow nii amoo borom kër ma ne ko déedéet mu ne ma ne ko yow nag am nga jabar mu ne ma waa am naa jabar mais bëgg naa deuxième femme. ma ne ko man de fu may jaamoo yàlla laa gis te gis naa ci yow diine ak dëggu quoi. nii après mu ne ma man de bëgg naa laa def soxna et tout mais lu yàlla xam doy na sama situation demeewul noonu Top FM laay liggéeyee. te Top li may xeex Macky Sall nii moo tax léegi ñu fu ma dem télé bu ma dem sax dañ may dàq. ma ne ko amul problème ñu sëy man amul problème man rusuma wax ni maa jël sama alal jox ko et tout mu dem takk ji te ba takk ji ba ñuy dem rek xaalis bi ma ko jox da ko wàññi dégg nga. Jesner bu ma ko may ñi may dégg ay xaritam nitu dëgg bu njëkk bi buñ ma déggee dinañ témoin ñii wala ku ay ñoom Ousmane Sarr ak ñooñu mais boobu Ousmane Sarr sax bokkul ci nitu dëgg ay Bayna Gueye mais ñoom bay naa mais ñooñu après lañ mais boobu ñooñu ci groupe am moom ba mu génnee ci groupe nitu dëgg bu njëkk bi ñooñu ñooy foofu la nekkoon ñun ba ma defee li may def lañ dàq ndayam ci biti dañu rafetal kàddu yi rek amul problème waaw nañ ko dàq ci biti déedéet parce que li may wax ni ci télé bi di saaga ay Ousmane Sonko nii moom ñooñu ñoo ko gën quoi dafa réew
léegi après bañ ko dàqee ba ma defee loolu ñuy dem chaque jour mu tegal ma benn projet ne ma lii xam nga ay daal Reebok pompe daal rappeur ci moom laa ko njëkk a déggee man xaw ma woon ay daal Reebok pompe daal ay daal Reebok pompe la daal lay tudd xaw ma Reebok pompe daal lay ngande la ay daal rappeur mu yónnee ma ko ne ma jënd non ay Timberline def naa noonu mais moom turu Reebok pompe la ma dem di ko laaj quoi non marque Reebok am na waaw ma dem di laajte daal lay ñu ne ma 300 euros ma ñëw ne ko daal lay seer na de mu naa ma jaraluma la ko ma ne ko yow ma jaar foofu ba sama xel jaar fa bon ma ne ko yow sëy yow daa tax nga nar maa ratt ci benn weer rek presque ma def ci yow lu ma 1 million ñuy dem kon mën nañu wax ne yaa ko takkoon. waaw kay merci. ok kon nag. ñuy dem chaque jour mu ne ma damay jëlal sama yaay mbindaan tey mbindaan bi sax xëy siwul aw ma lu ma ko fayee ma yónnee. sama doom yi tey dañ leen dàq école ma yónnee. ndekete yoo man daal kii man mënuma expliquer yëpp daal ndax affaire bi dafa bëree bëri ba soo koy wax nit ñi sax après yow dañuy mujj ne lim la kii moo li ngeen nekkatu la tax te man maa ngi ci leneen maa ngi dund loo xam ne moom su ko doon dund tey du taxaw di ñaan kenn wala di kii naka sudul noonu. comprendre léegi ñuy dem di dem ba ma nandee ni kii daal kuy ratt nit rek la ma xaw a reculer benn bis ma jël photom ma dugal ko sama Facebook mu xam ne nit ñi dinañ xam ne sama borom kër la rek mu woo ma ne ma non kon moom bi muy sëy yow moom waxu ko woon quoi. dafa amoon ci ñu yemoon quoi. déedéet waxu ko moom seen à part waa këram waa groupe am nitu dëggam boobu sax waxu leen ko di ko doon nëbbu ma ne ko waayoo doo ko wax sa xarit yi mu ne ma non dañ ma soxore dañ may ñee dañ may iñaane du ma leen ko wax ak sama bakkan loolu la ma wax wallaahi xola li may wax ni bu daat ne ma nii ma ne ko mu ne waaw ma jël photo man tam mu xam ne fii ñun dofuñu diaspora bi kenn doful ku ñu jàppee dof fekk na ñun xam nañ lu bëri dañ lay bàyyi yow da nga xam Sophia man la Sophia benn mu nekk France damuy defar ay ongles ak ay affaire yooyu noonu déedéet ok oh non peut-être xam pare dafa rëy tamit ok dama doon dégg keroog ci live am mu ne xaw ma xam na jabaru Karim bu baax ku nekkoon France da ko xam xaw ma la mun na ma xam waaw mun nañ xamante mais peut-être nga ne Sophia ma xamee ko man neneen tamit peut-être ok léegi pour ma tënkal la rek balaa maa jël sa temps ci sa live parce que suba ba tey ba ngay live maa ngi bëggoon dugg mais maa ngi doon liggéey c'est vrai léegi ma ne ko léegi ba ma takkee noonu ma ne ko waa yow ba ma takkee ba tey di 2 mois demoo seeti suñu sama yaay nuyu ji nangam sangam après mu ne ma non sama sëy ak yow daal bu ma sañoon na yem suñu diggante ak ñun ñaar kese daal bañ cee boole kenn loolu moom lu mën a nekkee waaw ma ne ko man du ma sëyee noonu sëyewu ma noonu man ku may sëyal boo mënta respecté samay famille mu ne ma ne ko aw du sëy boobu du mun a neex mu ne ma léegi su ma fay dem aw ma lu ma yóbbu te xam nga ni goro boo koy nuyu ji danga koy jox dara ma yëkkati 30 000 jox ko muy dem jox sama yaay 10 000 dégg nga astaghfirullah mais kooku moo toog tey di xas nañ ñi continuer déglu ma rek maa ngi ñëw de léegi ñu dawal mu dem jox sama yaay. kon da nga ko jox 30 000 pour mu seet sa yaay. goro mu jox ko 30 000 mu dool 20 000 yi jël 10 000 jox ko sa yaay. waaw d'accord loolu la def léegi. ok ñu demaat ba ci digg bi mu ne ma man sama jabar du mu bëggul muuru te man dama bëgg jigéen buy muuru fekk man damay teg ay mees di def yëpp xeesal ak yëpp mu ne ma dama bëggoon nga bàyyi ngay muuru ma ne ko comme yaay sama borom kër amul problème ma bàyyi ma ne ko mais man dafa am mees yu may jaay Sénégal xanaa yooyu dama maye ko mu ne ma non indi ma jaayal la ko ma ne ko man de 80 000 laa ko doon jaayee paquet bu ne mu ne ma indi ma jaayal la ko jaay ko 10 paquet 80 000 mu jaay ko lekk xaalis. léegi 8 paquet 80 000 non 10 paquet 10. 10 paquet 80 benn bu nekk 80 000. waaw. loolu mu ñaata. kon daal mu ngi sa 800 000 yoo xam ne joxu la ko. déglu ma rek waa loolu leneen la après mu ne ma nañ def opération tabaski yow gis naa ne da ngay yàq xaalis nañ def opération tabaski ma yëkkati 200 000 francs jox ko ne ko jëndal kon 4 xar nee na xar yi 50 000 la ma koy essayé ma ne ko ñu commencé foofu ñu xool. jëndul xar jëndul buum ma boole ko ak sama grand frère gendarme bi
kooku woo ko menacé ko mu ne ko waa na ma dimbale julli bi passé fekk tabaski dafa passé ma ne ko ana sama xaalisu xar mu may laaj daa mujj gi bu ma koy woo du ma jël ma ne ko sama mag bi woo ko menacé yéen ñaar bés ngeen a gisee bi mu la takkee bés ngeen a gisee mu suñu gisee dem naa ba koy bëgg a jëndal visa li am ku ma ne xaritam bi ma tax ma xam ko fii ki gën a tax ma jàpp ko kooku ne ma bu ko jëndal mu ne ma kii dóorkat la fekk def xam naa dafa ne kooku bu ma ñëwee du ma fa toog ok kooku ne ma bu ko jëndal ndax man boobu amaguma wax ñi di laajte kan la xuram bi nekkoon bi mu takkoon France xam naa temps yi mi waaj a feebar la ah kay mais après loolu nag la feebar ba ma tàkkali waaw kay avant mi waaj a feebar kii la xamante loon France après mu takkanteeg moom jotu ñoo gisee parce que xam naa da doon dóor pour xale bu jigéen bu wutal ko visa bi yooyu noonu pour mu dem tukki après bu demee daw waaw kay merci léegi am xaritam bu ma nàndal ne ma woo ma ne ma bu ko indi mu ne ma bu ko indi mu ne ma liggéeyal sa liggéey gis naa la jàmbaar nga nangu ngaa liggéey tout mu jógi des fois mu woo ma ne ma xale yi dañ leen dàq école ay doomam fekk ba ma avant ma daf ma naan xale yi dañ leen dàq école ma may ko lu mu leen fayalee ma jox ko waaw mu jógi ba mu jëndulee ba tabaski passé gisuma xaalisu xar gisuma dara sama frère bi ne ko ana kii xaalisam xar bi yim lay laaj jox ko xaalisam mu ne ko waaw mu ñal ma fan yi dama nekk ci ay problème et tout dinaa ko jox mu jëlaat ma ci suuf ne ma fi ma xam naa am suñu njëkk ja moo nekk nii moom mooy laajte kan la quoi xam naa day doog a ñëw moom lay expliqué nii fi ñu jaar ñoom ñaar bismillah kon ne soxna si léegi ba ma ko sama frère bi fen menacé ne ko jox ko xaalisam comme nee nga da nga ko doon jaayal xar opération tabaski te joxoo ko jox ko xaalisam mu ne sama frère bi waa na ma jéggal na ma muñal et tout léegi nag boobu fekk mere na ma ñaari weer yooyu ma wàññi joxe 3 mois lañ def rek ma wàññi joxe xaalis bi ma ko doon jox rek mu xaw a wàññi su ma koy woo du jël wala bu naan maa ngi ci sama mouvement yi maa ngi ci sama xeex yi man aw ma jotu téléphone ma ne kii amul problème léegi ba ko sama mag bi tëggalee rek mu woo ma ne ma est-ce que doo woowaat sa mag bi nga ne ko yónnee naa la sa xaalis bi pour mu kii xam nga rek ak jigéen ak ku mu bëgg ak feebulam rek ma daal di woo sama frère bi ne ko mujj na ma yónnee xaalis te araam yónneewu ma dara waaw ma ba pour sama mag bi bañ koo woowati comprendre nga salaamaaleykum ay salaam waaw maa ngi comprendre waaw expliquer continuer léegi ñuy dem di dem ba benn bis mu ne ma moom dafa génne woon album mook benn xaritu rappeur am dañ cee war a def 800000 xaw ma 600000 je me rappelle plus parce que affaire dafay wallaahi soxna si musul génne album single la doon am musul génne album musul am single la am te yow bi mu lay yow bi muy nekk yow instant mu toll bàyyi na rap mënatul rap boobu sax daa rabul woon sax boobu rabul woon ci imam rabatul de yaa ila de door ci affaire imam bi rek la langaamu woon affaire imam ñu koy jox waa ñëpp di ko jox xaalis nag ñun ñëpp dañ doon cotiser chaque weer 20 euros di ko jox chaque weer mu naan liggéeyul day def essence damay def essence tey bu nee téléphone am moo yàqu suba mu ne vélo pédale sa amu ko woon an kay yoroon na moto dëgg rek la yàqu sa waay naa yor vélo pédale sa amu ko woon léegi xoolal su nee tey moto bi dafa yàqu bu subaa mu ne téléphone ñu cotiser jox ko yow kon xaw na laa rey yow kay lii nii gain boo ko dencolee saa bi toll nii am nga ñetti kër Sénégal waaw yow doo ma déglu leneen li gën a neex waaw bismillah nee na ba ma merewee noonu ba ma téyee sama loxo mayatuma ko joxatuma ko su ma ko joxee jees neer xam nga ku mu koy jaay benn xaritam buy jaay Sandaga su ma ko nee yow doo solu ngay sol ay tiset kese mu ne ma nii yow man kii bi xeex bi moo ko laaj xeex bee laaj non xam na ne xeex bi dóorukaay xaalis la woon kañot man la monsieur kañot man la merci beaucoup monsieur kañot man la léegi nag problème bi mooy bu solee jees neer dañ naan kii yor na léegi nag benn ba jërëjëf moo tax léegi moo ko gisee muy xaw a solo ay ree jàpp ma waaye xala loolu dafa am benn politique déglu ma rek léegi nag après ba ma téyewee sama loxo ñu dawal ay 3 mois yooyu ma téye sama loxo wàññi li ma ko doon jox léegi mu ne ma benn bis mu woo ma ne ma sama jabar boo xam ne dañoo tàggoo benn exam bu mu tàggool mu ne kooku dafa am doom te moom moo jur doom bi léegi kooku dafa wasin te kooku yorul xaalis bu ñu ko génnee hôpital ma jox ko 100000 xam nga ñaata la jox ñooñu 40000 la leen yóbbul moom moo ma ko wax wallahi lazim léegi dóoraat 60 waaw mu ne ma waaw foog ma jënd essence 40000 laa leen jox man waaw comme tàggoo nañ waaw doom bi daal moom jox naa ko 40000 bu tudd bi jotee ma lu ma am ma yóbbu kon daal moom daal yow daal source de revenu daal la de yow daal danaa defoon kenn koo xam daal bu soxlaa xaalis daal ci yow lay ñëw waaw mais léegi nag ba jour tudd bi ma woowu ma ba ci ngoon gi ma woo ko ma ne ko yow maa ngi lay woo rek jotuma la tudd bi da nga tudd nga ba pare mu ne waaw tudd naa ba pare nga fekk daf ma doon laaj xaalis ma bañ
waaw bisimilah kon nel ba ma bañee ma woo ko di ko laaj tudd bi ak turandoo doom beeg yooyu mu waxee ma ko ak xol bu jeex tàkk léegi nag man tam ma téye sama bopp nag téye lépp jàpp sama jàng di ko te doom jooju mën a wax dëgg la wala dëgg dëgg la kay dëgg dafa tasoon ak yaayu ko dafa fase kooku rek ok dafa fase kooku rek takk ma man maa nekk ñetti jabar yu fase yu ma yëg doom bi lan la woon jigéen wala góor ok bu nekkoon jigéen kay dama waroon na lu ko tuddee kon góor la woon nag léegi ba ma téyee sama loxo mu mere ma ba ma merewee man tam ma jël sama beneen xarit bu nekk Italie boo bëggee sax mun naa dugal kooku ci ligne bi wala ma jox la numéro nga laaj ko dina wax dëgg la ma woo ko non bisimilah boo ko mënee dugal ci ligne bi kay doo ko ci ligne bi directement rek gaa yi dégg voilà ma ne kooku nañ ko teg diil nga mel ni comme si yow da nga koy topp ndax xeexu Imam Ndaw bi rek mu bëgg a takk kooku tamit mu ne kooku ma ne kooku da nga koy ma teg kooku diil maag kooku ma ne ko da nga ko naan ko yow xeexu Imam Ndaw bi nga ko toppee léegi kooku ne ko xeexu Imam Ndaw bi laa la toppee dama laa bëgg et tout am naa kër Almadi wax ko yi ma ko wax yëpp léegi xoolal mu bëgg a takk xale bu jigéen bi mu bëgg a takk xale bu jigéen te yow mooy instant bu ngeen ak yow boobu te daf ma mere woon noonu waa léegi mu bëgg a da laa mere après xale bu jigéen boobu jaar ci suuf léegi mu ne waat kooku noonu tamit da koy mariage waaw mu ne ko da boo bëggee daal ñu nekk Europe da doon wër quoi di leen jéem a marié daal parce que gars yi ko toppan parce que dafa nekkoon nitu dëgg daal topp Imam Ndaw jërëjëf da doon commercé Imam Ndaw kon waaw kay te kooku man dama doon déggante ak Imam Ndaw moom ci dëgg maa ngi ci fan lépp laa ko wax lépp laa ko expliqué yàlla xam na ko mujj gi waa kër Imam Ndaw yi dañu doon dem sax suñu kër di seeti sama yaay wóor na yàlla ok kon daal moom daal man bu ma comprendre daal yéen ñi nga xam da ngeen nekkoon Europe daal da ngeen doon commercé ci affaire Imam Ndaw bi merci wóor na yàlla ma toog ci cat bi nii nag di xataraayu di jéem kii ñi muy xas nii yëpp ak xale yu Pastef ñooñu liñ def du ko def ndax moom xeexul benn bis ma ne ko waayow damay gis manifester bu amee rek nga dem rek bu manifester amee nga dem rek sukk ñu jàpp la mu naan man sama yaram bi du ma ko tayle nii la ma koy waxee sama yaram du ko tayle waaw non loolu moom yàgg nañ koo xam ci moom ñun xam nañ ne que carrément du manifester day dem tafu ci kaw policiers yi ñu jàpp ko yóbbu ko après mu naan commissaire bi baaxul man lay sonal daf may jàpp ñun ñi nga xam ne ñoo doon peloton nag ñun dañ doon dàqante ak policiers parce que bëgguñ ñu jàpp ñu parce que xam nañ ñu jàppee liñ ciy def xam naa lépp après xoolal dama koy yóbbu ci yoon sax après man kii daal wala kaana rek la bàyyi ma bàyyi ko amul dara non xëy contrôle amul liggéey jàngul moom kay ku ab taf yëngal la moom ku ñëw rek mu ne xaaral ma dem taf sa kaw amul dara waay la kon daal noonu la ko jàppee woon ba ma téyee sama loxo la mu xam ne téye na ba ma ko booleeg xale bu jigéen ba xale bu jigéen ko diir ba muy message lan teg xale bi di ma yónnee message yi di ma yónnee lu mu wax kooku naa mu naan ko ay mon cœur mon amour yooyu noonu genre wax yooyu noonu merci beaucoup weeru koor sax la muy tegal kooku muy yónnee kooku ay kaasu ndogoog yëpp léegi nag kooku daal lu mu yónnee kooku yónnee ma ko lu mu yónnee mais est-ce que soxna si yow est-ce que yow bi nga xamee ne nga koy jox sa cheveux yooyu noonu cheveux yi ban année la woon loolu dama ne 2018 2018 ok moom daal léegi daal mu ngi say 800 000 yoo xam ne joxaguloo xanaa sa mag bi fi nekkoon moom waroo ko woon a porter plainte bu jox la sa xaalis kooku moo ne ma kii amul dara kii faqiir la rek sama benn xarit wóor na yàlla néegu doole boo ko toppee da nga koy sonal rek sonal njabootam waaw kay loolu la ma sama mag bi wax sama mag bi ne ma kii amul dara kii du la fay noppalul ok léegi nag moom mu jàpp ñun patriote yi di ñu xas quoi naan ñun dañuy ay jaam lañ quoi moom mooy jaam bu mag a mag bi nëpp ma ci dara xàmmel na waaw xaaral may ma foofu tuuti s'il vous plaît ñi nga xam ne yéen a ngi doon nuyoo ngir yàlla ak yonent bi maa ngi leen di fay bu baax a baax maa ngi jéggalu bu baax ci ñàkk a fay bi ma leen ñàkk a fay parce que soxna si li mu doon expliqué bëgguma xoon a dagg moo tax fayu ma leen mais yéen ñi mujjee dugg ñëpp maa ngi leen di fay di leen kontaane di leen tatagal di leen jaajëf